ñu xëccoowuñu. Waaye nag yàlla nga leen muccal, te itam yàlla nga wóoral, maanaam nga yàlla nga def kaaraange aafaaq yi ci samay gox man Serigne Touba. Yaa ngi lépp lu ma ñeel rek di sama moomeel yàlla nga ko xaar. Yaa man malaikatuhu shuhudu salli ala man ismuhu mashhudu. Yow suñu borom, yow mi nga xamante ni malaakaam yi aji teewee lañ, nga xam ne suñu borom moom moo leen di yónni. ñu nekk kiraaman katibin di bind jëfi nit ñi moo xam lu baax la wala safaan ba. nga xam ne dara umpu leen ci mbindeefi ci ñi nga xamante ne suñu borom digal leen ko ne ci malaaka yi. yow suñu borom yàlla nga dolli xéewal ci ki nga xamante ni ku ñu teewee la muy yonante bi salaahu alayhi wa sallam. muy mashhud mooy koo xamante ni ismu maful la, mooy ku ñu teewee nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ne kii kat suñu borom moom moo ko yónni muy yonante bi salallahu alayhi wa sallam. mën na wa alihi wa sahbihi wa sallima wa ashrah bi xatti sadra man taallama. xéewal googu ak mucc googu suñu borom maa ngi lay ñaan yàlla na ko def ci waa kër yonante bi ak i saxaabaam, waaye yàlla nga leen muccal, waaye nag yàlla nga leeral ci sama mbind mii muy xaside bii di jaari batu maraaxit wala mbind yépp yi Serigne Touba bind dënnut ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñiy jàng. nga dégg ci ne kon képp kuy jàng te bëgg sa dënn ubbeeku faw da ngay jàng xaside gi wala nga jàng geneen xaside koo xamante ni Serigne Touba moo ko bind. mu ne ilayka tubtu tawbatan nasuha waj'al lisani fi rida fasiha. nga suñu borom ci yow rek laa tuub jëm, waaye na tuub boo xamante ni tuub bu sell la. mu ne maa ngi lay ñaan nga def sama lamiñ wi mu doon lamiñ yu leer ci di la gërëm. waj'al lisani fi rida fasiha. fasiix nag mooy lamiñ boo xamante ni bu leer la, bu dee wax kenn du natable li muy wax. mooy fasaaxa, waa ci la jóge. fasiix nag mooy koo xam ne lamiñ yi dafa leer. ne yaama loxol jamaalu wa tabshiru salli ala man ismuhu bashiru. yow suñu borom maa ngi lay ñaan yow mi nga xamante ni ñeen na ko ak taar ak li nga xamante ni mooy mbégte nga dolli xéewal ci ki nga xamante ni turam mooy Bachir. Bachir nag li muy tekki mooy koo xamante ni dafay bégle, waaye ñi muy bégal nag mooy julit ñi. lim leen di bégale nag mooy ay xéewal yoo xamante ni suñu borom dana leen ko defal. xam ne xéewal yi ci gën a màgg mooy aljanna. wa alihi wa sahbihi wa sallimi waj'al bi jaahi ridaaka qalami. xéewal googu ak mucc googu yàlla ko def ci waa kër yonante bi ak i saxaabaam, te yàlla nga leen muccal, te yàlla nga def ci daraja yonante bi salaahu alayhi wa sallam sama xalima gi maanaam sama xaside gi di jaali batu maraaxit muy sa ngërëm yow yàlla subhanahu wa taala. waj'al bi jaahihi ridaaka xalami. yaa man ilayya minka taati busharu salli ala man ismuhu mubasharu wala boog mubashiru. yow suñu borom maa ngi lay ñaan yow mi nga xamante ni dafay tukkee ci yow jëm si ci man Serigne Touba say mbégte nga dolli xéewal ci ki nga xamante ni turam mooy ki ñu bégal ki wala boog kii bégle. boo waxee mu bashar mooy ku ñu bégal ki, boo waxee mu bashir mooy kii bégle. wa alihi wa sahbihi maa salaam waj'al kalaamiya bihi xayra kalam. yow suñu borom maa ngi lay ñaan mucc googu ak xéewal googu nga def ko ci waa këram ak i saxaabaam, te yàlla nga def sama wax ji muy sama xaside gi ci daraja yonante bi muy gën gi wax. yaa man jarat min nii lahu nuzuru salli ala man ismuhu nadiru. yow yàlla yow mi nga xamante ni daw na tukkee ci man jëm si ci moom samay nasar. dama baatu nasr moom orof yi moom la ñuy nasar rek, mooy loo xamante ni danga koo mbébét danga koo doxal sa digganteeg sa borom ci wàllu jëf te du farata. mi ngi mel ne da nga ni man de nasar naa sama digganteeg sama borom weer wu nekk ma woor ci nangami fan wala boog weer wu ne ma def nangam nga xam ni ci yu baax yi dañu wax ni sa nasu na boo ko xasee ba waxante koog sa borom soo ko bàyyee da ngay mel na ku bàyyi farata. maanaam amatoo sañ-sañu di ko bàyyi faw da nga koy wéyal. Serigne Touba nag nasar yi nag bari na lool ci lim doon nga xamante ni doomu aadama kese-kese attanu ko yaani bokkoon na ci yooyu ma la waxoon nga xam ni da ko defoon digganteem ak suñu borom. moo tam yaa man jarat min ni la ko nuzur nga xam ne rafetan la lépp ba nim fi jógee. mu ne salli ala man ismuhu naziru. maa ngi lay ñaan nga dolli xéewal ci ki nga xamante ni mooy aju xoppe ji. ki muy xupp nag mooy yéefar yi. kon Bachir mooy aji bégle ji ñeel julit ñi. nadir mooy aji xoppe ji ñeel yéefar yi. wa alihi wa sahbihi wa sallima waj'al tawaali fi surur al ulama.
mu ne xéewal googu ak mucc googu maa ngi lay ñaan suñ borom nga def ko ci waa kër yonante bi ak i saxaabaam, te yàlla nga leen muccal, te yàlla nga def sama taalif yi muy sama xaside bi di jaali watu maraaxib muy mbégte ñeel borom xam-xam yépp. Ya mani an biya idaaya yunziru salli ala maaxin sumaahu munziru. Yow yàlla yow mi nga xamante ni yaay aji tere ci man sa noon yi nga xamante ni sa noon yi nga xamante ni yow suñ borom da nga leen di xub di leen dàq ñu jëm ci feneen fu dul man. Yàlla nga dolli xéewal ci ki nga xamante ni mooy aji farji bakkaar, dafa bokk ci tur yonante bi ñëwoon na maaxin mooy ki nga xamante ni ci moom ci la yàlla di fare bakkaar. Waaye kooku nag bokk na ci ay turam munzir nga xam ne munzir ak nazir benn la rek, mooy aji xuppe ji. Wa alihi wa sahbihi wa sallima ya man xamaani xaazifan an ovlama. Waaye nag xéwal googu ak mucc googu yow suñ borom maa ngi lay ñaan yàlla na ko def ci waa kër yonante bi ak i saxaabaam, te yàlla nga leen muccal. Yow yàlla yow mi nga xamante ni yaa ma xaar mbir moom ngay dindi ak xazaf di dàq mbir ñu tooñ ma an ovlama, ñu tooñ ma, nga xam ne képp koo xamante ni daf maa jubloo tooñ rek yow suñ borom dox nga sama diggante ak moom. Yaa man fuaadiya bihi yanuuru salli ala badrin sumaahu nuuru. Yow yàlla yow mi nga xamante ni ci moom ci la sama xol di leere, yàlla nga dolli xéewal ci weer wi nga xamante ni weeru fukki fan la ak ñeent. Arab bu waxee badr mooy weer wi nga xam day dem ba mel ne jant, mooy fukki fan ak ñeent bi ci lay gën a leer. Mu ne ko nga xamante ni bokk na ci ay turam nuur muy leer. Yonante bi moom ak leer la, képp ku ànd ak moom it da nga am leer. Mu ne wal aali wa saxbi wa sallim sarmada yaa man yuwajjihu li gayri kamada. Mu juggoogu ak xéwal googu yàlla na ko def ci waa kër yonante bi ak i saxaabaam, te yàlla nga leen muccal faw yow mi nga xamante ni dana jublu dana jubale njaqare mu jëm ci keneen ku dul man. Yaa man yuwajjihu li gayri kamada yaa aasiman kulli min istidraaji salli bi taslimin ala siraaji. Yow suñu borom yow mi nga xamante ni yow yaa aji ñoŋal sama lépp ci li nga xamante ni mooy ak jay. Istidraaj moom mooy jay. Yàlla dafaa ci alxuraan sa nastadrijuhum min xaysu la yaclamuun wa umli lahum inna kaydi matin. Xam nga yàlla comme jay rek faw da nga jayu, mooy jay nag bu ko defee rek mooy mi ngi lay fexeel ba nga defee ni yaa ngi ci dara, te fekk nekkoo ci dara, mooy nim def yéefar yi rek. Mu ne nag suñu borom dafa wax ci aay boobu ne ñoom yéefar yi dinaa leen jay ci noo xamante ne sax neneen duñ ko xam ba defee ni ñoom ñi ngi ci dara, te fekk ndiwuñu ci dara. Yàlla ne na nga leen ndànku rek wax loolu yonante bi ne na na nga xam nag sama pexe nag lu jan la man yàlla. Loolu la sëñ bi na neen suñ borom moom da koo aar ci ak li nga xamante ni mooy jay istidraaj. Mën na salli bi taslimin ala siraaj, yow suñ borom yàlla nga dolli xéewal du ànd ak mucc ci ki nga xamante ni moom mooy lampe bi. Ma siraaj mi ngi bokk ci tur yonante bi salaa alai sallam, ba xam ni mi ngi firi lampe. Waaye nag wa alihi wa saxbihi wa bashiri bi daihi nizaami xayr al bashari. xéwal googu ak mucc googu nag maa ngi lay ñaan suñu borom yàlla nga ko def ci waa kër yonante bi ak i saxaabaam, te yàlla nga bégal ci sama way wii nga xamante ni mooy jaalibatu maraaxib gën gi mbindeef mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi daihi nizaami xayr al bashari. Yaa man yafi minka liyal rabaaxu salli ala man ismuhu misbaaxu. Yow suñu borom yow mi nga xamante ni dana tukkee ci yow jëm si ci man Serigne Touba li nga xamante ni mooy ak tonowu muy rabax mooy bénéfice. Mu ne yàlla nga dolli xéewal ci ki nga xamante ni bokk na ci turam yi misbaax muy lamp. Waaye nag wal aali wa saxbi wa sallim wal tajut liya bi kawni bishra kulli man majut. Yàlla nekk ci waa këram xéewal googu ak mucc boobu ak i saxaabaam, te yàlla nga leen muccal, te yàlla nga ma tabeel, mooy yàlla nga ma may sama nekk ma nekk di mbégte képp koo xamante ni ku tedd la, képp koo xamante ni ku màgg la. Fii ne liñ ci leer dafa am muul yoo xam ne dañoo tëb lié bi, maanaam bi kaw ni bisra ku li ma majut bu ko defee way bi du mat, tey tamit maanaa bi du dig, kon lié bi ci la bokk. Wal aali wa saxi wa sallim wal tajul lia bi kaw ni bisra ku li ma majut. Yaa man kitaabuhu li zittuqa huda salli ala haadin sumaatuhu huda.
yow suñu borom yow mi nga xamanteni ni téréem bi ñeen na ñi nga xamanteni ñoo ragal yàlla yàlla moo ni hudan lil muttaqin waaye nag mu ne nag salli ala haadin sumaatuhu huda yàlla nga dolli mucc ak xéewal yàlla nga dolli xéewal ci ki nga xamante ni mooy aji jub ji mu yonante bi salaa alai sallam boo waxee haadin day firi aji gindee doomante ni képp ànd ak moom mu teg la ci yoon mu ne bokk na ci turam yi nag yonante bi salaa alai sallam al huda muy njub ci boppam waaye nag wal aali wa sahbi bi xéewal googu ak mucc googu yàlla na ko def ci waa këram ak ci sahaabaam wa sallim abada te yàlla nga leen muccal ñoom ñëpp waaye na wa bashir nabiya man taabada yàlla nga bégal ci man Serigne Touba képp koo xamanteni ni dafay jaamu yàlla subhanahu wa taala salli bi taslimi ki ci topp mooy sayduna Omar ki ci topp mooy sayduna Ousmane ki ci topp mooy sayduna Ali nga xam ne ñoom xulafaul arbaa arrachidun ñoom ñoo nekk noonu waaye mu am ñeneen ñoo xamante ni juróom benn lañ ñu sës ci ñooña ñooñu mooy Talhatu ibnu Ubaydillah Talha ku ne xam na ko sëñ bi da koy tudd lu bari moom it ci ñooñ la bokk waaye az Zubayr ibnul Awam moom it ci ñooñu la bokk waaye nag Saad ibnu Abi Waqqas nga xam ne moom nijaayla woon ci yonante bi moom it ñooñu ci la bokk Saïd ibnu Zayd moom it ci ñooñu la bokk Abu Ubayda Amir ibnul Jarrah moom it ci ñooñu la bokk Abdurahman ibnu Awf moom it ci ñooñu la bokk ñooñu mooy fukk yi sëriñ bi di wax fii te yonante bi wax leen yéen lu mën a xew àjjana moom ngeen jëm mu doon na ñu bari daraja ci sahaaba yi nga xam ne ñu mat a xam lañ kon loolu sëriñ Ibrahim moom mooy bindu tay bi jërëjëf sëriñ Abdoulkader waaye tamit ñu ngi jërëjëfal baax bokk yi téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi topp ci seen émission Dajo Xasida ni ñu leen ko waxoon ci njëlbeen rek tey nekk ñeenteelu jotaay ci xasida ak jalibatu maraqib di dara ci sunu bokk di sunu bokkum daara di Serigne Khadim Kamal Dia xam na ba tey rek ngir sàmmoon tey waxtu bi day mel di Serigne Abdoulkader leeral dégg nañ ko xanaa di ñaan suma defal ñu dégg ak toog amoon na yéen sax dikkaat ci waaye xëy na waxtu bi moo ñuy xaw a dab xam naa dañuy def rek mooy dañuy delluwaat ànd ak waa régie ñu indil ñu ñaari éléments yi nga xam ne moo ci war a toftalu muy lenn ci ay jàngat ak leeral yoo xam ne Serigne Bachir Touré moom soxna Tahir Mbacke Mbacke Abdoulkader def na ko bu jëm ba tey ci xasida gi ak Serigne Mor Seck Dialibatu Maraqib moom Serigne Amsatu Mbacke moom Serigne Chouaïbou buñ ci noppee ne dina leen indi lenn ci ay intervenants yoo xam ne war naa mën a jàll muy Serigne Bachir Touré ak Serigne Mor Seck Dialibatu Maraqib ak lenn ci intervenants yi nga xam ne ñoo jotoon a wote kon xam naa du ñàkk ci kanam dañuy dellu si ci loolu kon Serigne Khadim Kamal kon lan nga ñu mën a indi rek ci jàngat ci ñaaru xaj bi ak lan nga déggee ci li Serigne Abdoulkader doon leeral ak lan dañ ci war a mën a jàngatee sama baay daf ma wax na ma na nga tàmbali fi xas gi tàmbali yem fi mu yem te suñu son bi yàgg naa dégg mu wax ne mën a jàng mooy xam fi tàmb xam fi xas gi tàmbalee yem fa mu yem ngay yëkkati tamit li tolloog sa baat te ba ngay yëkkati loo xam ne da ngay sonal sa bopp te nit ñi lay dégg duñu xam li ngay wax waaw loolu lépp day bokk ci wàllu nite waaw ba tax na rek ñun jànkatu xas yi war noo xamaat kan mooy suñu tubaab war nañu joxaat xas di gëdd boo xam ne buñu sonal suñu bopp waaye ñun tamit buñu nangoo sonal keneen waaye tamit buñu nangu ñun tamit buñu nangu kenn duñu sonal du dëgg ba tax na ñun xas yi moom ñun moom lañ am moom lañ am tey moom lañ am ëllëg ba tax na maa ngi siyaar sama baay yi nga xam ne ñoom ma si ndàmbatal ku su mel ne baay Aliou Diop ak baay Yërim Aw yi nga xam ne ñoom ma tudd man soxna maam buus mi nga xam ne mi ngi kër Massar ak suñ Cheikh Gadiag mi ma àndal nii ak suñ Amar Bousso mi ngi yóbbu di nuyoo sax suñ Jili neen mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla ñun xasda yi ñun amuñ ci lenn jërëjëf lu ñu ciy wax lu nul pësee fa si gën a soññee rek waaw gën a soññee waaw jërëjëf ñu ngi jaajëfal wax suñ Khadim Kamal Dia ci kaddu soññee yi nga xam ne yëkkati na muy ñun jànkatu xasida yi ñu gën a bàyyi xel xasida yi te gën cee farlu te xam ne lépp mi ngi ci xasida yi yaakaar naa loolu lu am solo la te yaakaar naa wax na bind bu am solo mooy képp ku yëkkati xasida ngay tàmbalee fa mu tàmbalee tey daanalee fa mu yem yaakaar naa loolu itam bind bu mat a bàyyi xel la tey yëkkati fa sa kàddu jote yaakaar naa loolu lu ci am solo la ndax li sëñ bi gënoon taamu mooy képp ku yëkkati xasida yi képp ku lay déglu ak fu mu mën a bokk mën a xam sëriñ bi lim ci namm ak lim ci jub te loolu li koy war a mooy nga jàng ñàngin wu leer nga xam ne maxarit bi dafay leer araf yi leer ba noppi ne képp ku mën a déggal xam li nga xam ne moom la ci sëñ bi jub ak lim ci namm kon yaakaar naa loolu lu am solo la te mu nekk lu mat a bàyyi xel
xana rek di ziar bax serigne ahmadou bakay mom serigne mustapha mom serigne massamba ñu ngi koy ziar bax ak mbollem ñi mbokul serigne massamba yeb kazalik serigne cheikh ndam bakay rakam ñu ngi koy ziar bax di ziar mbollem rek ko ju ci serigne bi non lañu ziar tam serigne cheikh mbakay mom serigne mahamadam mi nga xamne moy khalifa serigne mahamadou njobbe ak serigne aladji fallou mbakay ak mbollem fondation bi lekk le serigne bi lekk le serigne massamba yeb da serigne ouachou mbakay mom serigne massamba di jeurinji ñi nga jaarale ziar bi ci mom ngi mu jottal ko ci mbollem fondation bi yeb non lañu ziar tam commission culturelle bi ci ñettal serigne moustapha mbakay mom serigne mahamadan ñom ñep ñi nga di ziar wa tam sunu khalifa serigne goura gueye mom serigne aladji ndiegue touba sand nga ñi koy ziar di ziar tam mbollem rek ku soto ci soxna ndjay djom ñang te soto ci soxna aji ngone degen sam kazale ko soxna aissatou mbou kazale ko sunu mamu bop ñom ñep ñi ngi len di ziar bayiw ñu kenn lolé ñi ngi koy jottal ci mbollem bokki kazale ko sunu bok sunu mak di sunu khalifa di serigne modou may mi nga xamne moy sunu taw wayjur ñi ngi koy ziar diko jall ci serigne modou gueye ak serigne alache gueye ak mbollem rek ñi njaboto ci bay mujub gi kon dañuy delu rek li serigne abdoulkhadir su ko defé ñu ñew mëna yëkëti jotay bi ci ñaar élément yi nga xamne mo dessendi won te lepp rek di gëna jangat khasside gi kon xamna dañuy dem ci jangat ñaar élément su ko defé nak mëna delu soit ci dal ji inshallah ci maraxib rek nga tagu to ba légui manam khasside la go xamanteni manam mom li borom touba daan def ci nit rek mom lay def ci nit légui nak mom képp ko xamé bëgg nga ni ciow ci borom touba nga xamé ku dem nga dem ku demul nga dem man ngay jang maraxib ay maraxi mom bokoy jang ciow ci seigne touba rek ciow ci seigne borom touba ku dem nga dem ku demul nga dem sama khasside fawxa soyo ko terbiya wa soyo ko tarikhya wa kullu khairin wa tahal bihi nasmiya fawxa sawmi wa khairihi min manihati law ba mustapha jang neenama seigne abdul hak moniko mustapha muniko mbake muniko bu wéro koor feñon nga wax beydo ben yoon am nga yool ko wor wer yep wa xam mo manam fimne nit ki ci bopam xam li la yalla defal dina waral nga sant ko ñaka xam lim la defal dina ag fo xamanteni manam mo ak wendi ko ñok rek yep ñi jang maraqib xam ne maraqib ci bopam manam ab liggey geñu ko kawé di ngeen deg sax ñi wax ni jël maraq ko jang da ngay tang waye tang mom baxna ci mouride da fay gaaw ba melni ñanaaw lo wax mu nan waaw di dekk tef ñi wax ci borom touba nga ne deng dal wala ñuy laacc ci borom touba nga ne deng melni kuy wax ci mamie seigne mor mom uppuna def waaw siddiq gi nak waaw siddiq wal yakun bi siddiqi wal ikhlasi ya wahibal kafaf wal khalas limay wax mom dama ko deugul nga xamanteni limay wax han dama wessu hilmul yaqin haynul yaqin haqqul yaqin dama ko wessu ci haqqul yaqin lañu motax limay waxe ma waxe ni han wa benen bi ci dessit manam man yow mi li ngay bax bax ak li nga selse man na la baña gisati ba duné tukki moy ikhlas ndax genn ragal la amone ragal nako borom touba genn bëgg la bëggoon bëgg nako borom touba rek borom touba dong gis nga jaari wut maraxi bu ñëk ba nga xamne ci geej ga tarjuman yi amu ci won waye da nga gis señ bi di wax naan salli ala khatimi sirbil anbiya wa khatimi rusuli turan rabbiya biko señ bi soppi nak dafa def salli ala khatimi kullil anbiya nga xamne batu sirbi dako remplacer fi batu kullil anbiya xolal bi salatu man wahab lit tafhima ala abi sayyid ibrahima wa alihi wa sahbihi bil inqiram kama hawa taqadduman mahtiram señ bi dako soppi def maha salami bi alihi al kiram wa sahbihi kama bihim nirtul maram nga xamne dal señ bi amna ay soppande ko im ci def jaribu maraxim nak budé bi seigne modou mustapha bind juroomi témer beuy la ak fanwer ben budé bi seigne hamidou lo bind juroomi témer la ak fanwer nga xamne dafa indiwul beuytu wa mahu sahawatan nahadni yalim wajhal fuadi madinatil hulum kon budé jaribu maraxim bi mohammed lamine saw bind mom 532 beuy la ndax dafa indi ay beuy yo xamne ñe indi wuñ ko nek yaama ñu kawina na karama hala nabi sahibul harama salli wa sallim jami ali wa sahbi wa listajib suali kon dal khasside gi presenté kalite ko señ boy ak ñaatal ak lim ci jerejeuf ñu jajeufal bax wa régie watam di jajeufal bax serigne bashirou touré mom sama tayatu mbacke monsieur abdou lahad kazalika serigne morsek jale boto malakh mom serigne amsatou mbacke mom serigne chouaybou non lañu jajeufal bax serigne cheikh gadjaga momit ku japp ci jotaay bi la ndax day melni
té way señ Khadim Kamal Dia momit bokku na ci ñiko sabab kon ñing ko ziar bax diko jajeufal di ziar mbolem ku aju rek ci Alhaj Cheikh Gueye Diop diko jall ci señ Cheikh bu mu jottako ci mbolem bokki xamna dañuy and ak rek waris señ Abdou Khader ci lén ci intervenant yi nga xamne bëggon na leen ko dektal ci jotay bi wessu xamna dañuy sakku rek ci señ Diaga Sek mu dektal ñu quelques intervenants nga xamne rek buñ ko léral rek fassaas ñu daali mëna yëkëti jotay bi ndax da naka toll nañ ci wara yëkëti jotay bi kon mu melni señ Abdou Khader image ñuy gis ni moy intervenant yi ki ñu gis nak mom moy Serigne Fallou Galas Dieng mom mi ngi nek ci Lam Fall bu Touba mo melni sama yoon wess rek joxna ma xasi dak Jalbeutu Maraxis di ma xamane me ñi ngi and ak ñun jotay bi yakana ne gis nga ginnaw nuyo bi ne mi ngi rafet lu liggey bi bu baax te di len te di ñu ñaanal yalla ak Serigne bi manam defal ñu gudd fan ak wër manam bañu aggalé suñu yene ak nimu ñu sobé bañu aggal suñu yene nimu sobé té lépp rek di Serigne bi yakana loolu ñaan ko am solo la kon yakana ko ko mo Serigne Fallou Galas Dieng mo mi ngi nekk ci Lam Fall FM bu Touba ñi ngi rafa lu bakko ci xamna dañuy jall ci né intervenant yi ngir ñu bolé ko ci lu gatt rek ngir waxtu bi ki tamit ñi ngi ko wax Ali Imran momit gisoo gënaan nuyu ba assalamu alaykum wa rahmatullah néna man dama rafetlu jotay bi néna mi rafetlu jotay bu baax néna jotay bu am solo la di len ñaanal tay ñaanal Serigne Djide Abdoul Khader mom kuma sopp la yakana lom solo Serigne Abdoul Khader ñu ngi dégg néna nak di ñaan yalla rek néna xamna nak ndax day top bu baaxa baax jotay bi kon yakana né mindi mi mo xawa ki ci ñun tuti néna tamit mi ngi sakku tamit léral batay rek ci khasside gi di khasside ak jaribatu maraxit ne mi ngi ci sakku ay leral xamna ne du ñak dañ ci dëlis wat ngir mu gëna jotal ci ñun xamna dañuy jublaat ci ben intervenant bi rek ki ñu ko wax Serigne Ousseynou Abdoulaye Diagne mom gis nga neena ginnaw nuyo bi neena salam di len ziar di len bëggé lool ci khasside ak jaribatu maraxit bi neena ñun dañuy laaj ndax nit sañ nako tere nit mu diko jang jajeuf kon li Serigne Abdou Khader laj la xamna mom ci jotay bi ni ñoo lañ koy tontu na waxtu bi neena mom day laj ba xam nit sañ na tere nit manam ndax bokkum tere bi sañ na tere bokkum tere bi muy jang khasside gi mom Serigne Ousseynou Abdoulaye Diagne kon xamna ñu jël ci dernier intervenant bi mom jigen la ñukoy wax soxna xujja mom dafa doon jotal rek ab ziaram neena ziar bu baax bekk nañu lool tay sakku ñaan kon mom day wanal mbektem rek ak ciantam tay sakku ñaan kon ni len rek ci intervenant yo xamne jarna jot nañu jaar ci sunu page Facebook kon rek yakana bokki mën nañu wéy rek batay di contribuer ci facebook.com/dajoukhasside inshallah dina xamane jotay tam kep ko bëgg topat mën na dem ci site internet bi inshallah ci www.facebook.com/dajoukhasside Lamfal TV www.facebook.com/lamfaltv inshallah buñ ci jaaré rek dinañ mëna am mbolam jotay nga xamne jot na jall ko Serigne Abdou Khader xamna ci teunk rek ngir waxtu dab nañu du ñak rek damay ñëkke kon ci Serigne Khadim ndax moy sunu gan Serigne Khadim xamna dañ lay bari nga yëkkat sa kaddu bu muju na waxtu bi dab nañu ginnaw bi nga jajeufale di rafet du tayway bi xana di leen sant bu baax baax di ñaan Serigne Touba mi am fay yalla leen fay amin ak Cheikh Khadim te kër gi ñu nek mu Serigne Aliou Thioune suñu borom gën ko dolel amin ak cheikh khadim bu yeen jëm am ligël serigne touba bu def ko ñu ko sobé amin ak cheikh khadim yeen tamit suñu borom gën leen deugëral mbootu xass di ya nga leen dar amin suñu borom wa ya nga leen dar barki borom touba amin suñu borom bu yeeg ak mu ngi ko yegul ñep ñu ngi leen ñaanal jërëjëf xeyen sagu yoon wi ngeen ñu tarkal jërëjëf te kuy ligël serigne touba mourid ne war na la ñaanal te Lam Fall mi ngi yee doomat muy bari te serigne touba ci mbohom bu doon ñew Zaire ñep duko gis mu war dem ci télé def na ci Lam Fall bi lay ñew té lool amu sax sik sak ndax té liñ fi wone neex na gis té ku ne mëna ko déglu di nuyu tamit sama mbokk yi nga xamné ñoo nekk Kër Massar xana ci teunk lañu mëna bay quoi ku su mëna baylat baylat Abdoulaye Sylla ma ngi nuyu bay ba da Diouf di sama bay Mame Bousso ak Mame Yadegué ñepp ñu leen di ziaré mbokk yépp rek sama mbokk yépp rek wa tuwa ndindi nga xamné
ñom mom fo moy daraja ak wa Touba daru man wa daru wa daru man tamit jerejeuf seigne Karim Kamal dia ñi ngi lay sant bu baax di la mbokkel di la jajeufal ci bi ñaan suñu borom barke liggey bi tay ñaan ñu doy ci ngeureumal seigne Touba waatam di jajeuf bu baax seigne Cheikh Gadja ko Diop momi ci taxawayam ak yeneem ci jotay bi rawati ni ci émission daaju xassida di ñaan sama ndiyay tamit sama ndiyay Modou Gueye inshallah parcel inshallah soxnam soxon dey gueye wa keur ñepp rek ñu leen ziaru bu baax baax sama yaay jerejeuf ñu leen ziaru bu baax baax jerejeuf seigne Touba xata kon ñu bal rek nga yëkëti kaddu ñu nga tagato ngeen yëkëti jotay inshallah jerejeuf Seyna Ibrahim ba jerejeuf Serigne Khadim Kamal Dia di rafetlu rek jotaay bi ni mu teudde diko ñaan moy yag fi teuer ba limu bëgg ci liggéey Serigne Touba ci xasside def ko nu kawé jottam dina ko ñaanal leet yag fi teuer ñene di nuyu na ñi xamantene ñepp ñuy ahlu jaari batu maraqi jita na Serigne Hamzatu Mbacke wayna Serigne Abou Samane Mbacke ñu gëni baax diko ziar Serigne Bassirou Touré Serigne Bassirou Mbacke Serigne Mor bokki jax jira ñepp sék la ma señ mo sék ayda di duñu faat di nuy tam señ Ali Mbay jaar batu maraxé señ Issa mo ñu ngi koy nuy baax nek fe ci an mari señ Issa Gueye wayna di nuy nak ñu am passé muy señ Khadim Jenn nga xamni ñoom ki fédération lañ def nuru daré ni dañ ay xalé yu mata jappale ñoo ñi ngi leen di nuyu ñoom ñep leen ziar di ci jaana di nuyu tam Serigne Diaga xamni mom ci la bok mom moy communication bi amé daayira bu am dañu ëmb wa Pikine ak wa Thiaroy way tam di nuyu suñu baye bax muy Serigne Baye Abdou Gueye moy nekk fofu ci Thiaroy di nuyu tam Serigne Abdoulaye Cissé xamni mom mo jité moy hebul akiyas way nuyu na Miftah Nasri nekk ñun fele cité Sadio Ba Miftah Saada Hibou Tarkhia way na Serigne Yirim Serigne Yirim Serigne Kossasey wa Serigne Kossasey ak mbolam kurelu federation bi jokko yep ñi nek ci Dakar ñu dimbali Amadou Bossomo ñi ngi koy ni ak Serigne Abdoulaye Mbacke kon di nuyu ñep na di sant ñep jërëjëf leen jox dig dajé ben assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf Serigne Abdou Khader ñu ngi lay ndokkel baat ñaan su borom tawfiixal la te deugëral la te agge sa yene ci barke xassida yi atam di jaaju bax Serigne Karim Kamal Dia di ko xamal am nañ bekté ci téwa bi di ñaan xassida bay diñ fi yëkëti yep suñu borom nangu ko te deppal ko ngeerama Serigne Touba men waris ñu ngi xamalé Serigne Cheikh Abdou Mbacké mom Serigne Modou Habib mom Serigne Abdoulaye Mbacké borom dër bi mi ngi xamal mom it mi ngi xamal ni jot nañ légui cadre yu bayiko ci mi xamal ni mi ngi and ak ñun jotay bi kon ñu ngi koy ziar wax di ziar mbolem rek ñi aju ci Serigne Abdoulaye Mbacké borom dër bi diko jaaré nak ci Serigne Cheikh Mbacké mi nga xamne moy jëwriñ ji ak soxna Mohsenatou Mbacké ñi ngi koy ziar bu baax ak mbolem ñi aju ci mom ñep waatam non lañuy ziaré bax mbolem suñu wayjur soxna ro koy tofal mom Serigne Moustapha Serigne Massamba ñi ngi koy ziar bax fi ci Padoa Bildeus ak mbolem ak njabotam waatam di ziar bax soxna Maymouna Mbacké ak soxna Aziza waatam ak soxna Oumi Mbacké mom Serigne Moustapha mom Serigne Massamba ci États-Unis ñi ngi koy ziar ak mbolem mbokk yi nekk fofu ci États-Unis waatam diko sakku ci mom mu jotoko ci mbolem soxna yi jigéen yi nga xamni ñaaju ci Serigne bi ñoom ñi ngi koy ziar bu baax baax di len ndokkel xana tamit di ziar niko Serigne Diir waxe mbolam akhlu khasside yeb rawatena wa akhlu jalibatu mbarax ñoom ñep ñi ngi len di ziar ak mbolam daayira federation jokko yi nekk ci biiram ak bitim rew waatam duñu fatte Serigne Abdoulaye Hamid Mbacké mom Serigne Cheikh Abi ak momit nga xamne bokku ci ñeuk taxwal bisub jalibatu mbarax and ko Serigne Amchatou Mbacké mom Serigne Chaibou ñi ngi koy ziar baax di ziar ba Serigne Cheikhul Khadim Mbacké mom Serigne Cheikh Abi kazalak Serigne Cheikh Abdou Mbacké ñi ngi len di ziar ñoom ñep ak mbolam mbokk yi nga xamne ñi ngi top jotaay bi te nek ci biir rew mi ak bitim rew kon mbokk yi ñi ngi jéggulu mbokk yëpp di leen jaajëf ñaan su wa dafa ñu tawfi ak taysir ak ngeenama serigne bi di jaajëfal ba équipe technique bi nga xamne ñom lay andal jotaay bi mo xam ñi faré won ci walu régie bi bu tuddé serigne Diaga Seck day meen tuddu nañ équipe yëpp ak ñi nga xamne ño faré won ci walu caméra yi ñom ñëpp tam ñi ngi leen di jaajëfal xaarna di jox dox dajé inshallah mbokk ci suñu jëreemi la jotaay muy jotaay bi di ñew inshallah rabbi ñuy war ci dara nak serigne Inaman Touré bu Touba diko bayilo xel mbokk yi képp